أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا. bismillahi rahmani rahim. alhamdulillah. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu di leen baal ak di leen baal yal nañu yàlla boole baal te nangu ñu liñ ko jote jàmm ci koor gi te yàlla may ñu ñu àggale jàmm. mu mel ni xam naa ñi ngi sunu fan yu mujj ci weeru koor ñu war a bàyyi xel nag li nga xam ni moo ci topp muy muuru koor. muuru koor mooy li nga xam ni jullit bi nga xam ni moo wooroon dina ko génne jox ko ñi nga xam ni ñoo ko soxla pour mu laabal boppam laabal bakkanam réparer lépp loo xam ni xëy na aju woon na ci koor gi ci ay yàqu-yàqu moo xam ci wax joo xam ni dafa juum wax ko wala ci ay jëf yu ñaaw ak yu ni demee. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci li ibnu umar nettali nee na yonent bi moo farataal muuru koor ci ramadan ñu koy natt ci àndaar muy saa buñ ko déggee nattukaay la boo xam ni nee nañ ni mooy ñeenti mudd moo xam ci tàndarma la moo xam ci dugub la wala ci blé la wala lépp lu ëpp ci lu waa dëkk ba di dunde moom lañ koy génnee. ñeenti mudd nag bu ñu ko à peu près ci koo xam ni majeur na nekk na mukallaf loxo yi mat na day tibb ci li muy génnee ñeenti yoon te du ngëpp loxo bi sotti. am na ñu koy calculer ci 1 kilo 800 ñii ni 2 kilos ñii ni 2 kilos ak lu teg tuuti waaye lum ci mën a doon rek 2 kilos yi moom ku ko génnee def nga ala sabil ihtiyat. beneen bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koor bu nit ki wooree ba pare kooram dañ koy aj diggante asamaan ak suuf waaye nag bu ñu bëggee mu yëkkatiku àgg sunu boroom dañ koy génnee ci muuru koor. donte am na ñu ne xadis bi wérul waaye même bu wérul tamit daal comme yonent bi jàngale na ko te farataal na muuru koor kon ku ko am génne ko pour génne ci sikki bi moo gën a wóor. lan moo nekk xikma bi tax ñuy génne muuru koor te mooy fexe ba ñi nga xam ni ñoo aajowoo nga fexe ba fàttal leen turu bi nga xam ni moo leen doon sonal. yaatal bi ngay yaatal ci ñi nga xam ni ay néew doole lañ dugal bi ngay dugal mbégte ci seeni xol ba du ñu yëg mettiwaayu jamono bi nga xam ni moo leen war a laal nga jàppale leen pour ñu mën a feetu ci feet bi yëg ci seen bopp. loolu nag buñ koy jàngale l'islam day jàngale rek ni diine jàppalante la diine yërëmante la ci seen biir. niki noonu tamit ci génne biñ koy génnee dina jegeel jaam bi ci boroomam dina ko laabal ci bàkkaar yeeg taq-taq yi nga xam ni defoon na ko ci wàllu koor ndax yàlla moo ne innal xasanaati yuzhibna sayyi'aat ak wa atbi'i sayyi'ata alxasana tamxuha. bi ci des mooy yan charte mooy war ci ñu génnee muuru koor bi ci njëkk da ngay doon gor kon jaam du génnee muuru koor da ngay nekk jullit kon yéefar du ko génnee ak am loo xam ni di nga ko mën a aajowoo te di nga mën a dundal sa njaboot ci bëccëgu koor gi ba ci guddi gi. kon da la bëgg a wax ni tamit foofu bu fekkee ni amuloo loo dundale sa njaboot kon foofu muuru koor kenn du la ko forcer ba nga koy am. bi ci des tamit mooy nga fekkee benn xaaj ci weeru koor ak benn xaaj ci weeru shawal te mooy jour bi nga xam ni moom la ñuy mujj woor mu fekk la ngay dund bis bi ñuy génnee muuru koor muy premier jour shawal mu fekk la fi su ko defee kon loolu ñu bàyyi ci xel. kon loolu daf la bëgg a wax ni bu ñu nee bis bu mujj ci weeru koor bi te fekk jant bi sowagul nit ki gaañu kooku kenn du ko génneel muuru koor. ki nga xam ni tamit dañoo korite ba ca ngoon ba musoogu judd kooku kenn du ko génneel muuru koor.
kon nag ku ko war a génnee mooy mukallaf bi majeur bi wooroon dina ko génneel boppam, génneel ko ay njabootam, génneel ko jabaram, génneel ko yaayam ak papaam, génneel ko ñi nga xam ni ñoo ne ci këram di ay surgaam. képp koo xam ni rek dundam moom la war, kooku dafay génnee muuru koor ak ñooñu. ban waxtu lañ koy génnee? waxtu bi wér te mu nga xam ni moom mooy waxtu bu war bi mooy bu ñu nee tey lañuy kori ci fajar boobu ba ñuy julli ji mooy waxtu bi gën. am na waxtu bu dagan nag mën nañ ko jiital benn fan, ñaari fan, ngir ñi nga xam ne ñoo ko soxla ñu teel ci jot incha allahu taala. am na beneen bis nag boo xam ne dinañ ko ci def muy waxtu woo xam ni ngëneel la te dañ ko sib sax, te mooy bis buñ koy fay doonte sib nañ ko, moo xam da nga amul woon ñoo ko doon jox wala nga fàtte ko woon wala nga génnee ko te fekk ne ni da nga ko war a génne ci beneen dëkk ndax fi nga nekk ñooñu soxlawuñ ko. su boobaa noonu boo ko génnee baax na, waaye sib nañu ko. ndax yonent Muhammad sallallahu alayhi wa sallam moo ni azakay muuru koor dina laabal aji woor ji ci taq-taq, ci bànneex, ci foo, ci mbóoreen, ci lépp lu mën a doon, ci dina dimbali ñi nga xam ne ñoo ko soxlo. kon képp koo xam ni génnee nga ko avant ñuy julli am nga azaka bu ñu la nangul, waaye képp ku ko génnee ba ñu jullee ba pare kon jàppal ni rek sarax nga am comme sarax yi. ñi ñu ko war a jox mooy ñi nga xam ni ñoom lañ la waxoon ci ñi nga xam ni ñoom la ñuy jox azaka, mooy juróom-ñett ñooñu nga xam ne alxuraan tudd leen. képp koo xam ni rek war na lekk azaka, kooku tamit war nañ ko mën a jox muuru koor. waaye nag bi ci gën a ëpp solo mooy ñu njëkkee ci alfuqara ak almasakin, ndax ñoom la aay bi njëkk tudd. faqir mooy koo xam ni amul loo xam ni tey am na lu mu dundee bëccëg bi yëpp. miskin nag mooy koo xam ni xëy na am na lu mu ndekkee waaye amagul añ, amagul reer. kon faqir moom moo gën a dëgër, kooku la ñuy njëkk a jox te ci miskin. su ko defee kon ñu yemale foofu audio bi balaa moo gën a gudd ñu ñëw li sopp incha allah. bismillahi rahmaani rahim. comme ni ñu ko waxe woon ci muuru koor yi, su ko defee rek ñu bàyyi ci xel dëkk bi nga xam ni moom nga nekk, su fekkee ni nag xëy na lu ñuy dundee dafa jafe, boroom xam-xam yi wuute nañu ni ndax mën nañ ko génnee ci lu dul lu ñuy dundee. ñu ci bari d'accord nañu ni mën nañ ko génnee ci xaalis, ndax liñ ci jublu rek mooy fajal nit ki soxlaam, te léegi-léeg nit ki mën nga ko jox xaalis mu gënal ko. su ko defee kon li nga xam ni moom nga doon génnee ci ñeenti mudd yi da ngay calculer équivalence bi lu muy jar rek nga daal di koy génnee ci xaalis nga jox ko ñu ko soxlo. beneen bi nag yàlla moo wax ci alquran fattaqullaha mastataatum. kon jëkkër ji nga xam ni moo doon dundal njaboot gi, moom yàlla nattu ko mu mel ni man ba amul lu mu génnee muuru koor. su boobaa bu fekkee soxnaam yàlla mane na ko gan, moom mu nekk ku yàlla may, moom bu génnee azaka mën na jox jëkkër ji ci muuru koor. waaye nag bu dee contraire bi, jëkkër mënul jox jabar muuru koor, ndax laa yukallifullahu nafsan illa wusaha. su ko defee tamit muuru koor bu ñu ko dajalee ba mu bari mën nañ ko jox benn nit. niki noonu tamit bu ñu ko dajalee mën nañ ko séddalee ay nit, ndax l'islam bi mu ñëwee waxul ni dañu ko tënk waaye daf ko boyal, kon kenn ku ne mooy xool nu mu koy joxe. niki noonu tamit muuru koor dagan nañu jële ko ci dëkk bi nga dëkk yóbbu ko ci beneen dëkk, waaye li gën nag mooy bu dee ñi ko soxla ñi ngi ci dëkk ba, mooy nga daal di ko fay joxe. li tax ñu wax ni dagan na ñu daal di koy jële ko ci dëkk, peut-être dafa am benn circonstance boo xam ni moo tax, soit ñiñ koy jox newuñu fa, wala ñi ñu ko war a jox soxlawuñu ko, wala xëy na nga fàtte ko, wala tamit ñi ngi koy jox beneen dëkk bala ñoom ñoo ko gën a soxla. loolu yëpp mën na nekk. su ko defee ne ñi nga xam ne waruñu jël muuru koor mooy képp koo xam ne yàlla mën na la gan, képp koo xam ne am nga kàttan war a mën a liggéey
ñaqal sa bopp kenn du la jox muuru koor. ñi nga xam ni ñoom ñooy deretu yonent bi sallallahu alayhi wasallam du ñu lekk muuru koor. ñi nga xam ni mooy wayjur sa ñaari wayjur lu ñu kawe kawe kon sa maam sa maamaat sa doom ak lu mu suufe suufe kon sa sët ak sa sëtaat ak sa sëtaat yéefar kenn du ko jox muuru koor. koo xam ni jëkkër la ak jabar ñoom ñaar du ñu joxante muuru koor comme ni ñu ko waxee. su ko defee nag kon ñu bàyyi ci xel lu dul condition boobu rek ñu daal di ci wax. kon nag muuru koor mi ngi noonu bu ñu ko sàgganee nañu xam ni yàlla moo ko santaane jox ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko daan génnee. kon nag woor ba pare lenn di la ko yàqal problème mu 2000 francs ki 5000 francs mu yàqal la sa koor wala ñu naan xadis bi wér na ak wérul kon nit ki day jóge ci sikki sàkk dem ci loo xam ni moom moo gën a wér. te ñun ànd nañu ci ñu jàpp ni xadis bi wér na ndax yonent bi même bu bii wérul wax na feneen. kon nag su ko defee képp koo xam ni am nga ni ñu ko waxee génne ko soo ko amul tamit xëy na saa boo ko amee rek nga jàpp ni am nga ko nga daal di koy génnee. su ko defee kon yal na yàlla nangul ñu sunu jaamu, yal na yàlla laabal ñu di profiter di baalu ñëpp ak di baal ñëpp ak. jombul ni xam naa mas nañu rëcc ci kàddu, jombul xam naa mas nañu juum yàq benn aaya, jombul mas nañu yàq benn xadis yonent bi, jombul mas nañu jaawale waxu mag ñi, mas nañ ci tooñ koo xam ni yëg nañ ko yëguñu ko, xam nañ ko xamuñu ko, jombul am na ko masa laaj question ñu yéex ko tontu, jombul yooyu nga xam ni xëy na nit ki mën na jàpp ni garaawul sax fekk kam ko seqal garaaw na ci moom. kon ñoo ngi boole yooyu yépp di leen jéggalu, ñun jéggal nañ leen, yàlla mi am jéggal yàlla nañu jéggal. wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.